da nga ko kontar ndax day lay boole ci lim ñuy xeex sa xeexoo kii xeex bu yoru yet yoral yet ni moom bu yoroo jës yoroo jës yi moom waaye bu ñu nee sa loxo ko dañuy jàppe ne soldaar yi nga bokk te yoroo nga naay kon jiyaat Sëñ Tuubaa yi ku ci bëgg a bokk fa nga xam te ñu bàyyi xel ci ne jiyaat bi yom waaye du tukki du jeex ndax ak ignorance ak réer bu fi jógee ak mbon bu fi jógee kon jiyaat day continuer kon ñëpp a war a xam rawatina murid yëpp war a xam waaye rawatina doomu sëriñ Cheikh ne diine ci seen loxo la jëm ñii doomu sëriñ ñoo war a gën a xam ndax diine ji diine xam la du ngeen fekk benn diine ba du ngeen fekk benn métier ñu ne diw kat chef la ci tam réer loolee doom ma sama dem ci dëkk benn dëkk police laaj ma ne ma lan mooy sa profession lan mooy sa liggéey man ko chef religieux la mu ne ma lan nga defee diine ba tax nga nekk chef ci diine ji te loolu méttoon na lool waaye dinaa baax ni li ma wax dëgg la maa ko doon ñu ko laaj ci sama bopp lan laa defal diine ba tax ma nekk chef ci diine ji maa ko doon ñu ko laaj ci sama bopp kon diine ji ci bokk nekk chef xam nga xam du ngeen fekk benn métier ñu ne kii chef bi taxut lool du ngeen di mukk ci garage bi mécanicien ñu ne kii mooy chef garage bi te mënut a wekk boloo mënut a wane boloo du ngeen fekk mukk ab atelier téer muy ñaw ñu ne kii mooy chef atelier bi mënut a ñaw mootu mënut a ñaw Moussa doom diine l'islam kenn ngay fekk ñu ne kii mooy kilifa diine gi te xam ci diine sax loolu lu sikka la ci ñun ba ca topp genn kilifa àdduna dafa mas a dénk yenn kilifa diine fii ci réew mi bëgg maa tudd turam ne ko na ngeen jàngal seen xale yi jamono jàng la bu nga leen jàngalu ji ngeen yilif tey seen njaboot ëllëg ñoo yilif seen njaboot te booba seen njaboot dañu sonn nañ jàng am na benn délégation bu suñu Sina Omar benn xale bu ndaw jóg jël para bëgg wax ci turu mbooloo mi Sina Omar na ko yow mi gone say at gën a néew dangaa war a noppi ñii mag wax xale ba ne Sina Omar damaa jàppoon ne diine xam la dëgg la ñoom ëpp at waaye ma la ëpp xam-xam ma jàpp man ma xam maa war a wax ñoom ñu xam ñu noppi Sina Omar daal ree daal leen góor si am na dëgg Omar juum na daal ko kon say wax kon diine xam la wax ji dama koy moom man sama bopp ndax adduna dafa daqee waxe ba waxee mën nañ ne diw ko tax di wax wala diw ne maa ko tax di wax ci man maa ko moom damaa wax ne damaa juumtal métti juumtal loolu indi ma jafe-jafe métti sama dund loola mooy Sëñ Tuubaa dafa ma dénkoon ne ma na nga xam bala ngaa jëf loolu na nga xam bala ngaa jëf ma ne ko jaru ko ma ne waxtu bu jëf jot ba jëf tul ma ja xam loolu du ñumte ci man ma rëcc ko lool fekk kat Sëñ Tuubaa ne mën na ma boo ko deful ëllëg da nga am gàcce ma dellu njuumtal métti loola mooy yow tollee am bi may amee temps war a jàng nangu ma woon a jàng dama ne woon rek naa bañ a jàng saa bu ne bi doon mag sama sant wi di Mbàkke ma soog ko def ko manto at ci nit ñi ci diine dëkk diine nanguwut loolu muy jumtalu métti waaye nag la ma Sëñ Tuubaa wala lépp gis naa ko ne kersa dama dikkal ci ñàkk dox ndigalam loolu mooy sama nawle yi bu ñuy def duñ ma woo duñ ma yóbbaale te bu ñuy def duñ ma ko yëgal te ñoo yey ndax fañ jëm ak la ñuy daje muy diine xamu ca dara boo ma demee xoolee da nga fi fétéo moo tax duñ ma yóbbaale may dem loolu li gàcc ci man ma dellu ma gàcc gu métti ci ñett joxe ndigalu sëñ bi la ma dénkoon ne ma boo ko def da nga am gàcc gi dikkal ma loolu mooy dëkk bi ma nekk bi fi sama am nekkee ñaari bët lañ ko doon xoole bi fi sama baay nekkee ñu koy xoole ñaari bët man ñu ma xoole benn bët mu naqari ma lool waaye xam naa li tax loolu mooy dëkk bi dama leen amul njariñ amul mu leen njariñ bu dee côté développement bokkuma ci du ma samp du ma sempi du ma yëkkati du ma toxal dëkk bi fu mu àgg ñeneen ko fàggale waaye na du man diine ji participe moo ci ndax jàngalewu ma te kenn réer a masa laaj ma ko lii tax dëkk bi dama xoolee bët ba loolu di gàcc ci man genn gàcc gi moo di ne fu lamb dina sàjje ma daw ndax damay bañ ku ma dëkk ndax bu ñu ma dëkkee du ma ñàkk bi dama rus te ku ma róofal nga romb fi suuf tax damaa réer diine kon yéen ñoo xëy yàlla ba ko aw sant muy Mbàkke ñu toll ci xam nañ góor jëm a xam ndax yëf ngi ñëw te jege na ci seen loxo la jëm nit na bu ñëwee ci yow da nga ko jéem a fàggu ko mooy nga jëm a xam-xam mag ñi li ñu yor ci seen loxo la jëm kon fàggu ko téye ko te dañ bàyyi xel ci ne nit ki bu fekkee dañ ne ko yaay lef diine ji ci diine te xamul diine ñam yi xam diine ji day leen di ragal doo digle doo tere ndax da ngay bañ a digle loo xam ne diine diglewu ko wala nga tere loo xam ne diine tëddewu ko muy gàcc ci yow kon yaay jiite waaye yow topp ginnaaw
ñi nga jiite yaa leen jiite ci kaw waaye ci kanam seen ginnaaw ko topp loolu nag gàccal ci sëriñ kon ñu sant Mbàkke ni man ginnaaw bañ nañ gàcc gi man la dal leen nañ góorgóorlu jéem a xam te xam ne yëf yi ak seen loxo ba noppi nañ jéem ko jéem a saytu dañ koy jéem a saytu yor ko ba ni ko mag yi tàggate woon mu loolu continuer mooy jéem a xam maa ngi jégalu ñëpp maa ngi balu ñëpp ak wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërëjëf mbokk yi loolu mooy kaddu yi nga xamante ni Serigne Abdou Samad moom Cheikh Mouhamadou Awa Balla yëkkati na ko di kaddu yoo xamante ni bii am solo gi ëpp na. léegi nag xam ngeen ni ci borom Daaru Muxti ba léegi saa bu ñuy jullee korité ba noppi danañu jàng ab kaamil yool bi ñu yéene ko ña dawlu kon dañuy fas yéene rek jàng kaamil boobu nga xamante ni bii mook dëkk bi ñoo maase. waxoon naa leen ci ndortale ni leen borom Daaru Muxti moo daan jiite julli tabaski ak korité bi mu fi bàyyi ko